ñëpp ci ñun dañuy commencer seen dund ci jàng école am liggéey pour am xaalis ci loolu la ñuy concentré wu seen dund gépp te ci école boobu duñ ñu jàngal nan la ñuy wutee xaalis. téere bii di Père Riche Père Pauvre loolu la ñuy jàngal ak importance bi jàng loolu am ci képp ku bëgg a am indépendance financière. borom alal yi dañuy jàngal seen doom yi nan la ñuy wutee xaalis ak nan lañ koy diriger waaye pauvre yi ak ñi nekk ci diggante bi li ci ëpp duñu waxtaan ak seen doom yi ci genre sujet yooyu. objectif Robert Kiyosaki ci téere bii mooy jox ay conseils yu jëm ci wàllu xaalis ñaari wàll yépp moo xam riche yi wala pauvre yi. Robert day commencer histoire am ci wàllu xaalis bi muy am juróom-ñeenti at mu bokkoon ci famille boo xam ne amuñu woon doole. mu commencé di sonn ci école bi mu doon jàngee parce que xaritam yépp dañoo bokk ci ay famille yu riche. dañu daan jënd ay mbir yoo xam ni moom mënu ko woon jënd moo beneen xaritam bu tudd Mike donte wax na ci téere bi ni papay Mike moomu riche la woon ndax moom lay dàkkantalee Père Riche. ci loolu Robert ak Mike jël décision jóg pour xam nan lañ mën a def ba am xaalis. ñu dellu ci seen ay waajur comme ni ko bépp xale di defee pour am seen ay conseil ci loolu. seen ñaari waajur yi nag dañoo wuute ci ay mbir yu bari bu dee papay Robert nag boroomi diplôme la am na master ak doctorat waaye papay Mike moom jeexalul sax primaire am. kenn ku nekk ci ñoom ñaar da daan liggéey kéem kàttanam ñoom ñaar ñëpp a gëmoon jàng tamit donte wuute nañ gis-gis ci jàng. papay Robert da koy conseillé pour mu jàng ngir am liggéey ci entreprise bu mag waaye papay Mike li mu koy conseillé mooy mu liggéey pour mën a jënd entreprise bu baax. Robert papaam lay dàkkantelee ci téere bi Père Pauvre maanaam papa ju ñàkk ji ndax chaque instant da doon am problème xaalis. bu dee papay Mike bokk na ci ñi ëppoon xaalis ci dëkk ba moo tax mu koy dàkkantelee Père Riche. kon ci vidéo bi saa bu ñu utiliser Père Pauvre papay Robert lañ ci jublu waaye bu ñu utiliser Père Riche papay Mike lañ ci jublu. balaa ñuy gën a xuus ci téere bi ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. ñaari gis-gis yooyu dafa dimbali Robert pour mu xam ban conseil la ci topp ak ban moo ci méngoo ay objectif am. fexe na tamit ba jàng ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar. mu teg ci baasu téere bi alal ak sentiment yi ci mën a jeexital mu ni dafa am ay yëg-yëg yoo xam ne day jeexital ci wàllu xaalis te yëg-yëg yooyu ñaari ci gën a mag mooy ragal ak tiit te ñoom ñaar ñëpp dañuy jeexital ci décision yu bon yi nit ki di jël. bu dee ragal dinañu pousser pour ñu gën a liggéey waaye day tax tamit duñu ñimee risqué bu dee tiit nag te mooy ci côté yàkkamtee am alal ju gaaw boo commencé di gañe xaalis bu bari foofu day yomb lool tiit googu dugg la bu ko defee da ngay dépasser sa alal ci lépp loo jàpp ni mën na koo yokku saa nga def ci gëstu bi war. te bu ñu xamul wala ñu sàgganee ni ñuy diriger suñu alal loolu mën nañoo yóbbu ci jël décision yu baaxul. lan mooy jël ay risque ci wàllu xaalis. nit ki day ragal chaque jour perte alalam loolooy tax du bëgg a investir ndax danger yi muy gis te pourtant investissement yooyu li ci ëpp nit ki day gis njëriñam avec le temps. ci beneen côté bi tiit day tax nit ki gën a dépasser alalam pour am lu gën a bari. loolu mën naa dem ba dugal ko ci sax ay bor yu mënul fay borom téere bi dalay conseiller nga utiliser sa xalaat ci say sentiment te nga bañ a utiliser sentiment ci say xalaat. moo tax gën a développer sa bopp ci wàllu xaalis dina tax ñu gën a muus gën a xam nu ñuy utiliser xaalis du ñu jàngal ci école yi dara lu jëm ci mbirum xaalis. moo tax ñu bari ci ñun ci suñ ay waajur lañ koy jàngee te waajur yooyu nekkul forcément dañuy am xam-xam bu baax ci wàllu xaalis. loolu moo tax duñ la mën a jox conseil yi nga soxla comme ni mu amee ci Père Pauvre ci téere bi waajur yu bari liñ lay conseil mooy nga jàng pour am liggéey pour am xaalis. borom téere bi day wax ni philosophie boobu dina la dimbali pour nga am xaalis waaye du tax nga nekk riche. ñu bari dañuy jàng ba jeexal seen jàng te duñ xam dara ci mbirum xaalis en général mën nañoo am liggéey bu baax waaye du tee fuñ toll dañuy am problème mu xaalis surtout nag bu ñu liggéeyatul. Kiyosaki day wax ni li ñu manqué du nan la ñuy def ba am xaalis waaye mooy lan lañ war a def bu nu amee xaalis. ñetti yoon a ngi nii pour yokk sa capacité ci wàllu xaalis bi ci njëkk mooy del investir ci ay fonds te wàññi say bor. pour nga nekk professionnel ci wàllu xaalis faaw nga xàmmee lan mooy actif ak passif. pour nga nekk professionnel ci wàllu xaalis faaw nga xàmmee lan mooy actif ak passif. comme niñ ko leeralee woon ci suñ vidéo yi passé actif mooy liy dugalaat xaalis ci sa poos passif mooy liy génne xaalis ci sa poos. Kiyosaki day wax ni caabi alal mooy jënd ay actif te moytu passif. passif nga xam ni mën nañoo jural ay perte yu rëy ci wàllu xaalis lu yomb la nag nga jaawale actif ak passif. problème bi gën a rëy bi ñuy jànkonteel nag mooy ni xaalis di duggee ak ni muy génnee da ngay dégg ñu bari di wax ni lu ma yor mu dem waaye c'est normal parce que xaalis moo bindoo noonu. ñu bari ci ñun dañuy liggéey di am dara ak lu mu néew moo xam par weer lay doon wala par semaine baa sax par bis waaye balaa yàgg ñu dépenser lépp te duñ ko dugal ci loo xam ne dañuy juralaat xaalis. jërul ñu lay wax ni bu fekkee noonu ngay dundee doo mës a am xaalis saa boo jëndee passif moo xam téléphone la wala yére wala leneen looy consommer day perte kaaru lim doon jar boo ko doon jaayaat. riche yi moom dañuy préférer di jënd ay actif nga xam ni contraire la ak bële moom lu mu gën a yàgg ci yow di gën a indi xaalis comme kër gooy luye wala part ci ay société nga xam ni actif yooyu day màgg di leen gën a jural xaalis. même buñ tëddee di nelaw dañuy continuer di gañe xaalis ba ci Père Pauvre da doon gañe xaalis bu bari ci liggéeyam problème bi mooy lim doon dépassé dafa ëppoon lim doon gañe te lu mu doon gën di dem ay responsabilité am di gën a yokk loolu moo tax mu mujjee dem ba ay bor sa këtal ko mu wuteeg Père Riche mi nga xam ne li ëpp ci alalam ci investir la doon jóge
mu boole ci tamit di wàññi ay dépenses am. Kiyosaki day indi fii ñeenti solution pour yokk li nga doon gañ. bi ci njëkk mooy ngay liggéeyal keneen, ñaareel ba mooy liggéey yow kese, ñetteel ba mooy am sa liggéeyu bopp, ñeenteel ba mooy investir. nee na ñaar yu njëkk yi day soxla ngay liggéey ay heure pour fayeeku, te ñaar yooyu mooy yi gën a néew xaalis. waaye ñaar yi ci des soxlawul ngay liggéey ay heure pour mën a fayeeku, te ñaar yooyu mooy yoon yi riche yi jaar pour am xaalis. Kiyosaki moom li mu jàppee riche nekkul kër ak oto wala fayeeku, moom li mu jàppee riche mooy nga àgg ci liberté financière, te mooy mu dem ba li ngay am ëpp fuuf li ngay dépensé, tam bañ a dépendre ci temps bi ngay liggéey. moo tax conseil bi mu lay jox foofu mooy nga téye sa liggéey te continuer di dajale ay actif, da nga moytu dépense yi nga xam ne yokkul benn valeur ci sa dund. mu ni boo defee loolu di nga àgg ci liberté financière. ñaareel bi day wax nga comprendre ni impôt yi demee. foofu Kiyosaki day wax ni pauvre yi dañuy fay impôt balaa ñuy dépenser dara, bu dee société yi nag balaa ñuy fay impôt dañuy def seen ay dépenses bu pare. ñu ngi lay ñaan boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi ñu doog a continuer. ñeenti leçon ngi nii yun mën a jàngee ci téere bi ci njëkk mooy pour nekk riche mbir mi ajuwul ci xaalis bi ngay gañe, waaye mi ngi aju ci xaalis bi ngay garder. bokk na ci wax yépp solo dañoo ji téere bi mooy xàmmee diggante actif ak passif. bu fekkee da ngaa bëgg a nekk riche loolu mooy première loi te mooy benn loi bi nekk riche am ci gis-gisam. Robert day wax ba tey ni gañe alal ju gën a bëri taxul say problème financier réglé wu. boo xamul ni ngay gérer sa alal say problème sax day gën a yokku. mu ni ndax alal nekkul mooy yàq nit ki waaye day génne jikko yi nekk ci moom, ba pare day wane li nit ñi xamul woon ci moom. moo tax ngay gis ñenn ñi dikk ba si yàgg am alal ju bëri du yàgg dara ñu delluwaat ci pauvre gi ñu nekkoon. mën nañ cee jël exemple ci ñu bëri ci ñu doon xaalisu miraas. ñaareel ba mooy pauvre yi ak ñi nekk ci diggante bi dañuy liggéey pour xaalis, waaye bu dee riche ci xaalis mooy liggéey pour ñoom. bu fekkee fonctionnaire nga mënoo mucc ci ñaar yi. bi ci njëkk mooy liggéey pour xaalis, ñaareel bi mooy liggéey fayeeku, te loolu lu muy gën di yàgg say impôt di gën a yokku. point boobu duñ ci yàgg ndax yaakaar naa wax nañ ci lu bari ci suñu ay vidéo yi passé. dañ koy tëjee rek li mu wax ni bu ma teeloon a xam loolu te mooy nooy def ba xaalis di liggéey pour yow, kon ci samay 30 ans laay àggee ci indépendance financière. troisième leçon bi mooy nekkul ci àdduna ñi gën a muus ñooy raw seeni moroom, waaye ñi gën a jàmbaar ñooy def loolu. boo jàngee ba génn yor say diplôme, bu desul dara lu dul jàmmaarloog àdduna bi, mbir mi dootul aju ci ay diplôme, waaye day aju ci jàmbaar ak ñeme àdduna nangoo dégg. gëm sa bopp loolu mooy définir sa avenir mais pas ay diplôme. Kiyosaki day wax ni risque mënul ñàkk ci ki bëgg a dajal alal, waaye mënul ñàkk tamit nga xam nan ngay gérer risque yooyu. mu ni pour nga mën di maîtriser risque yooyu faaw nga yokk sa xam-xam ci wàllu xaalis. mu lay conseiller nga jàng ci wàllu comptabilité ak investir, ak jàng marché yi bu baax pour nga commencer muus ci wàllu xaalis. mu ni bala ngaa commencer investir fexeel ba xam investir bu baax surtout nag risque yi ci nekk. bëgg a dajale alal te amoo benn xam-xam ci alal musiba bu rëy la lay jural. borom téere bi day conseil képp ku jàng ba pare mu yokk xam-xamam ci jàng àdduna, ci liir ay téere yoo xam ne dina ko mën a dimbali ci wàllu woowu. ñeenteel bi mooy li tabax sa avenir léegi nga koy commencer. borom téere bi dafa gis ni teg ay plan pour sa ëllëg rek moo la mën a dimbali pour nga àgg ci liberté financière. ñu bari dañoo jàpp ni doon fonctionnaire rek di fa yeeku weer doy na pour assurer sa avenir. waaye problème bi mi ngi nekk ci boo retraité wala mënatoo liggéey. comme niñ ko xamee ci suñu réew yi boo retraité mënatoo am salaire buy faj say soxla. bu fekkee nag amoon ngay actif loolu day jur xaalis même boo liggéeyatul. loolu mooy secret bi tax riche yi di continuer nekk ay riche même buñ doonee ay màgget. téere bi dañuy jàngal ñu bañ a ragal jël ay risques, te bañ a xalaat di nit ñuy wax ak li ñuy yaakaar ci ñun wala ci suñ dund. xamal lan mooy sa objectif te nga bañ a topp riirandoo bi. donte ñu bari moom la ñuy topp. mën na metti torop nag ci suñ dëkk yi. waaye faaw nga xam ne pour tabax richesse day laaj nga génn ci sa zone confort ak li nga yàgg a def. fii la ñuy yem ak yéen ci téere bi ñu leen di ñaan ngeen wax ñu seen xalaat ci vidéo bi. bu leen fàtte abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi.